nga ca aar sunu moomeel beneen kuréel wu yees wu jur ji Sénégal ñoo taxaw tem la lay wax ne élection yi ñu jàpp fukki fan ak juróom ci décembre gi daal du fi amee ndaxte ñoom seen bëgg-bëgg daal mooy 25 février gi ñu jàppoon ngir amal élection présidentielle ñu amal ko jàll ci leneen bés wi le journée kuréel wi nag société civile bu Sénégal jàngalekat yi patronat bi ay personnalité indépendante ba ci ay universitaires ñoom ñëpp ñooy sàkku daal ci njiitu réew mi Macky Sall ngir mu tënku ci calendrier électoral yi ba noppi nag ni bëgg-bëgg bi dinañ taxaw tem xaar seen tànk dubay ngir daal mu bañ a antu problème yaa ngi démarré dem yëglekaay groupe média bi ne waa aar sunu élection koy sàkku ci imam yeeg tëri ngir seen xutba ak seen wax yëpp ñu jëmale ko ci jëfu Macky Sall bi ngir daal mu jaru ci ginnaaw ndaxte ñoom ñëpp nee nañu daal lii raam ci ñag bi la jëm te su fa amee que daal dafa gaaw a jóg loolu tax ñuy sàkku ci njiitu réew mi Macky Sall mu deltu ginnaaw ci masiram bi laata daal lambaay di ñaaw lii bés bi ne fii ak manifestation bi gars yi woote daal ni ki tey ji ci ngoon ci suba gi nag débrayage partout fépp ci Sénégal ndax gars yi ne ko dañuy fatt fépp ngir njiitu réew Macky Sall deltu ginnaaw ci masiram bi Walf Quotidien syndicalistes yi élèves yi étudiants yi religieux yi fonctionnaires yi architectes yi politique yi ak patronat bi kay ñoom ñëpp fësal seen ñàkk ànd ci bëgg-bëgg président Macky Sall bi ndaxte gars yi nee nañ ñoo lank ñoo bañ mesure bi nag du fi jàllu mukk te ni gars yi booloo duy doon benn say saw kalaate du jur njàng mukk ci Sénégal Le Quotidien ne njiitu réew mi Macky Sall waxtu wi kay ci pression dëgg la nekk ginnaaw jàngalekat yi tey ji kon nar a dem ci débrayage ci fukki waxtu ci suba gi député waaye yeewi kon saisir juróom-ñaari kilifa yi nekk ci conseil constitutionnel waa aar sunu moomeel nar a manifester ay bés bu ñu dëgmal waxtu woowu kon waa CNES nag nee nañu seen bëgg-bëgg daal mooy président Macky Sall dogal gi mu jël daal mu teg ko ci suuf les économies mboolem secteur ci réewum Sénégal daal ñoom ñëpp booloo doon benn ngir fësal seen ñàkk ànd ci bëgg-bëgg président Macky Sall bi ngir amal élection présidentielle yi 15 décembre 2024 suur soi na réew mi koy waxtu daal fenn seddul ndax ñàkk luy baax la ginnaaw manifester yi nga xam ne gars yi jàpp nañ ko fépp ci Sénégal léegi la kaay bi ne attention ndax lii nag daal mën na yóbbu ci réew mi ci guddo goo xam ne kenn mën lu ko nettali waaye déet waay suur soi ne déggoo ma de ndax réew moo xam ne waxtu wi ñëpp a ngi ñaxtoo ko fippu yokk ci jafe-jafe yi askanu Sénégal gi nekkoon li daal ba sàgg du jur jàmm mukk ci réew mi l'observateur ne atuma gi daal du seddu mukk ci Sénégal ndax ginnaaw kuréel gi di aar sunu élection di fupp ci biir boor ak débrayage gi ñu door di ko tey ji xutba imaam yi jëm ci bëgg-bëgg Macky Sall bi ak i siding yoo xam ne ñu ngi koy waajal fépp ci Sénégal ñu ne déet na waaye fanweeri député juróom-ñett yu Yewwi Askan Wi saisir conseil constitutionnel te lii lépp ginnaaw masiru président Macky Sall bi daal ko waral laas ne gars yi kay taxaw nañu ngir fatt fépp ngir bëgg-bëgg Macky Sall bi daal bañ a antu foo soobil ne en tout cas nga yëg nga ñàkk yëg ñaari recours ngi tegu ci kaw table conseil constitutionnel benn bi fanweeri député juróom-ñett yu Yewwi Askan Wi ñoo ko teg ci kaw table conseil constitutionnel ba ca des tas Pape Djibril Fall ak benn député fekkee ma ci boole ak i député taxaw Sénégal yi ñoo ko def seen boor te lépp mi ngi tegu ci kaw table conseil constitutionnel yëgle kaay bi ne waxtu kay waa réew mi yëpp conseil constitutionnel ñuy déglu ngir xam dëgg ba taxawaay la ñu amee ginnaaw réew mi mel ni ñàkk luy baax vox populi muy ligue des imams radio ko si def ONG 3D waa SAEMS ñoom ñëpp bootu ci kuréel wi di aar sunu élection ne ala accu amul bàyyi ginnaaw dogalu président Macky Sall bi dàq élection yi yóbbu ko ba 15 décembre 2024 lii la gars yi bëgg ñu teg ko ci suuf ba noppi pare nañu ngir defante ba mu saf sàpp ak njiitu réew mi Macky Sall Sud Quotidien li am ci réew mi kay mooy constitution bu Sénégal boo xam ne dañoo jël paaka jam ko ci ginnaaw ay waay li tamit mbaa jàmm la enquête ne ginnaaw dàqu élection présidentielle ak recours opposition bu Sénégal tegu ci kaw table conseil constitutionnel waxtu wi kay réew mi yëpp ñoo ngay jox nopp juróom-ñaari kilifa nekk ci conseil constitutionnel ngir xam dëgg ban dogal la ñuy jël ginnaaw lu tegee ci kaw table gi l'info ne ginnaaw société civile bu Sénégal patronat bi ak jàngalekat yi artistes yi tamit ñu bëri ci ñoom jóg nañu taxaw tem ne bëgg-bëgg Macky Sall bi daal du fi jàll ndax muy ngaaka blende di jaawa di ndongo di ak dib dund gis ñoom ñëpp fat wa dëgg la ñu def jëmale ci njiitu réew mi Macky Sall Anta Babacar Ngom ci lii Quotidien fësal ñàkk àndam dëgg ci dàqub élection yi lée ndaxte moom jiital arc nee na li nag mooy firndeel li kon démocratie bi daal dañ koy salfaañe te teguñ ko fenn lu dul seen intérêt bopp rek moom Anta Babacar Ngom woote nag mobilisation pacifique fépp ci Sénégal ngir gars yi nag wane seen naqar ak seen ñàkk ànd ci bëgg-bëgg président Macky Sall bi moom jiital arc ci l'évidence ne xeex bi kay dañ ciy dem ba jeex tàkk ndax coup d'état constitutionnel bi daal du jàll ñu dem ci bés bi le jour fekk fa Souleymane Jules Diop mu ne njiitu réew mi Macky Sall ak njabootam yëpp nag gàddaay nañu dem Maroc même bu dee xabaar bi nag waa palais bi ñu ngi koy weddi Souleymane Jules Diop nee na moom président Macky Sall kay noppi na ci nguur gi ndax lu mu wax na du capan dënam ci élection yi daal lu déggu la ci moom l'informateur de Souleymane Jules Diop kay lu wax daal dafa leer ndaxte ne ci dàkkub élection yi daal opposition bi ñooy matt di ëf ndax am nañu bëri ci ñoom ñoo xam ne woon nañ ko ngir mu waxtaan ak président Macky Sall ngir mu dàq élection yi lé ñu jàppoon 25 février 2024 looloo tax mu ne opposition bi nag seen bopp ñoom ñoo sabab dàqub élection yi lé te si seen bëgg-bëgg bi le président sukkandiku ngir dàq élection yi lé l'exclusif ne Cheikh Sidi Khalife général bu Khadria Abdoulaye Wade Baye Karim Wade ci boppam Amadou Ba Amadou Mame Diop Abdoulaye Daouda Diallo Aminata Mbengue Ndiaye Moustapha Niasse Boun Dionne Abdoul Mbaye Cheikh Hadjibou Soumaré Cheikh Tidiane Gadio Boubacar Camara ak Alioune Sarr ñoom ñëpp d'accord nañu dàqub élection yi lé yëglekaay yu fësal seen nataal benn par benn ci xëdd bu njëkk laa lay wax critique ne diggante opposition bu Sénégal ak groupe Sénégal gi kon kan moo ci jël responsabilité am nangu ne moo dàq élection yi ndax gaa yi koy jiñante ak a jëlaxante ku nekk naan sa morom yawa vox sob ne professeur Ismaïla Madior Fall daal tam ëpp na koy bu waxtu wi ndax ay étudiants ci boppam ñoo xëy di ko weddi ak a corrigé ginnaaw li mu wax ginnaaw dàqub élection yi lé ba 15 décembre 2024 tur bi yéene kaay moom xëy di laaj commission d'enquête parlementaire bi nu sampoon ginnaaw coowal guerre gi ñu ne moo jib ci conseil constitutionnel yëgle kaay bi ne du yàgg dara lépp ñu ko jël ko rangé ko ci turwaay ndax du bu ci fenn la lay wax professeur Iba
Mari Camara ci laas ne premier ministre bu Sénégal Amadou Ba bu ko neexee nag mën na bañ a dem wuy ji woote commission d'enquête parlementaire yi ginnaaw tumu ñu teg ci kawam source ne am na benn candidat gëm sa bopp bu bëggoon nekk maire bu Rufisque moom la ñu teg di lu toll ci 710 millions ay waay lii tamit dëgg la ñu bàkku jëm ci lamb yi ak sunu lamb yëgle kaay bi ne ginnaaw jëlug Eumeu Sène jëlug Ama Baldé jëlug Boy Niang ak jëlug Sokh kan mooy arrêté jafe-jafe yi nga xam ne mbëru Pikine yi moom la ñu nekkee waxtu wi libération ni musiba dëgg nag moom ca Thiès Nord ndax benn waay boo xam ne dañu ne àndut ak xelam moo rendi boppam ci buntu police bu Ngent ca Thiès mais da ngay seet loolu rek